bismillahi irrahmani irrahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokk yi fi daje yépp noo ngi leen di nuyu ci ndigalul sëriñ Abou Baraka moom cheikhna cheikh Mouhamadul Fadil ak mbooleem njaboot gi yépp te bu dee yëkkati kàddoom ci ndigalul cheikh Mouhamadul Muntaxa la ko yëkkati yal na leen fi yàlla yàggal te wéral leen di tàmbali nuyoo yi nag di ko teg ci loxol sëriñ Maxtar Ba mii toog di ko ñaan mu jotalul ñu ko mbooleem kilifa yi fi dëkk ci dëkk bi ak siin gépp ak kenn ku ci nekk daraja ja ko yàlla jox di leen xamal ne nag sëriñ bi moo jox ndigal njabootam gi ñu wuutu ko jëfandikoo xadiis boo xam ne kenn ci sahabatu rasul ñi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko nettali dafa génn war a xam warax mooy li mel ni fas te gàtt te nopp ya gudd bi mu ko waree ba taseeg mag mu wàcc jox mag ma ñu ne ko ku toll ni yow di wàcc di jox kenn muy war mu ne ah kay lii ma def dama ko teg ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëm waxoon ne min abarril birri an yasila rajulu ahla wuddi abi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kenn ku ci nekk la muy defal waajuram bu fi nekk tut mu di ko neex lool di ko yëg fa mu nekk mooy mu jokkal ko képp kum amaloon kóllëre tegal ko tànkam fépp fu mu ko daa teg fu mu ko tegu gutoon te am yéenee mit bu ko fa mënee tegal mu tegal ko fu jéem ca wuutu waajuram loolu moo waraloon sëriñ bi jox ndigal njabootam gii ne leen la sëñ Fallu waxoon ne moom mooy Sénégal mos naa ko wax am ku ne ma lu koy firndeel Sénégal googu lu koy firndeel ma ne ko njariñul kese ndax Sénégal bokk na ci li koy firndeel sëñ Matar baa ngi nii toog bari na ci tampon yoo xam ne guy lañ ciy def guy googu njariñul kese la ndax dees na ko xas jël ko defar ci ay buum dees na jël wuyam wa toj ko jël buy ba sama mbokk yi fi nekk au fogole xam nañ cafaay loo xam ne buy da say dem waaye xam nañ loolu it laalooy nguy jamonoy nawet boole ko bari na ci guy yooyu bu nawetee day am ndox mu bari mu nekk ci biiram ñu tudde ko ak suux am ker gu yaatu kon guy gi nga xam ne mooy mandargal Sénégal njariñul kese la bu Sëñ Fallu ne may Sénégal nag tuddale na ca guy muy koo xam ne ba mu fiy nekk te ak jotam may ko ak ba nga ko mayut yëpp bari na fa mu teg tànkam daawut nemmiku ab taalibe kese daawut nemmiku ab jullit kese waaye nit rek la daa seeti te nit Sëñ Tuubaa waxoon na ne koo seen muy ñëw yor ñaari tànk bu ñëwee wax boo xamee la muy wax ak xamoo ko yëpp nit la waaye sax boo xamee loo bokk ak moom sa bopp la maanaam boo xamee ne nit la sa mbokk la boo xamee la nga bokk ak moom nag sa boppa tànk yooyu la Sëñ Fallu doon dox moo tax suñu ëbboo jox njaboot gi ne leen ñi nga xam ne dégg nañ turu Sëñ Fallu ak i jeexitam ak i waxam yu fi des ba léegi ak ñu mu jëflantee loon ñuy woote bisu Sëñ Fallu at mu jot wenn yoon ci wenn weer ci benn bés du ñëpp ñooy mën a dikk doonte ñëpp lañu woo ak fépp waaye ña mën a ñëw rek ñooy ñëw ñi munta ñëw nag na ngeen lagg ba fa ñoom ngeen màggalal leen Kazu Rajab ci seeni dëkk moo waral jéego yi ngi dox di dem fii ak di dem faa ak it di nemmiku walla ñi nga xam ne it démb ak barki démb it daanañ jëflante ak Sëñ Fallu ci mbirum diine ak mbirum àdduna loolu moo waral sababu at mu jot ñu dox ay tànk
tànki nemmiku waaye tànki feddali kóllëre ak tànki fas kóllëre ak ñi nga xam ne dañuy dégg turu Sëñ Fallu te mosuñu koo gis mosuñoo jëflanteeg moom mosuñoo jëflanteeg kennam kon loolu mooy tànk yi la ca dolliku it mooy Sëñ Abo nee na biñ ko tuddee ne dañoo bëgg a dem Fatick daa fekkoon mu sóonu waaye dafa jóg toog ñu leen nga ne lan ñu ne Fatick mu ne yàgg ngeen maa wax day barab mu neex ma lool ma sant ca lool waaye foofa de moom barab la barab la de ndax waaw ku leen jox moomu xel ñëpp ne cal ku ngeen fay dalal ñu ne ko kañ fay dalal moom yow mii yaa nu koy tànnal mu ne leen dem leen juboo ci seen biir fu ngeen wax rek ma fekk leen fa ñu ñëw ne ko ku ñuy wax Alaaji Sëriñ Gay Jang dey moom la sunum xel dajoon mu ne yàlla xam na ne su ma leen doon tànnal moom laa leen di tànnal muy jëmm joo xam ne seen diggante ñoom ñaar moom mii wax na ma léegi na ma ëpp na ñeenti fukki at yoo xam ne kenn ku ci nekk fa mu jaar ak moroomam fu ñu mën a nettali la fu ñu mën a wax lu ñu mën a wax ca kaw la ñëpp dégg ko muy lu rafet di kóllëre di bokkuk diine di bokkuk taalibe di jëflante bu rafet boo xam ne daal jëflante rafet na ba tàyyi te àggu ca mi ngi seereel waa Siin gépp ne leen Sëñ Géey Jang mii ab mbokkum taalibeem la ab taalibeema xaritam la wóllëreem la waxtandoom la ku ko gis danga ko laaj Sëriñ Géey Jang Sëriñ Géey Jang mii itam ku ko gis ak sama xel dana dem ci Sëñ Abo ñoom ñaar lenn lañu mi ngi mel ne nga naan Cheikh Ndiaye ak ministre bi boo nee ministre Cheikh Ndiaye wuyu la boo nee Cheikh Ndiaye ministre bi dikk nee na noonu la seen diggante demee bi ñuy ñëw nag yàpp nañu bu baax a baax loo xam ne sax du ma ko wax fii ci ñëpp di dégg waaye des na ko xam ca kanam tuuti mi ngi ñaan tànk yu waaye dox ñëw ci ndaje mi yàlla na ko suñu borom defal tuyaaba mi ngi fas ak ñëpp kóllëre di feddli ak ñëpp kóllëre gi nga xam ne maam ya ak waajur seqoon nañ ko ak Cheikh Mouhamadul Fadel di leen séentu yéen ñëpp ca màggal ga ñi nga xam ne fekk nañ tey te am gàllankoor jéggal na leen ndax lii la ci jublu woon defal leen seen màggal fii ñi mën a ñëwaat it buñ ñëwee day mel ne rek su ma ko misaalee ci bi may bëgg a tudd léegi dana bari ñu ko xam fii mburu diw mosu koo yàq ci àdduna ndax am na fii ku mosoon a nekk kilifa ci Sénégal daa ñëw ne waajuram léegi Sénégal gépp maa ko moom ma bëgg nga wax ma loo bëgg ma defal la ko loo bëgg ma def ko mu ne ko mburu mu tàng rek kon boog mburu mu tàng moomu diw mosu koo yàq ku fekk tey te mën a ñëw ci magal ga suñ baa ngi lay woo di la ubbil fépp di ñaan suñu borom ñu fekke war ko déwén te romb waat déwén ay ati at sëriñ bi nag suñ Géey Jëng suñu Abo nee na ngërëm moom teel na waaye mi ngi lay sant ndax lu mu nekk rek yaa nga ànd ak moom nekk ca wala sax léeg-léeg nga nekk ci loo xam ne da ngay jàpp ne rek bëggam la nga jiitu ko ca mu fekk la ca mi ngi koy seereel mboolem bi yëpp ànd nañoo njaboot gi ni ñu ko lime léegi waaye nag sama kilifa gi moo ma jox ndigal kàddu yi lu ci jub rek ñu mën koo dégg ndimbal lum ci boole la leneen lu mën a demee itam nañ ma dimbale jubbantiku ci seeni xel ak seen xam-xam bu rafet ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. amiin yaa rabbal aalamiin amiin yaa rabbal aalamiin لغيرك لا نشكو إله الورى أمرا وما إن لنا إلا إليك التجا دهرا ولسنا نخاف الضر ممن سواك لا كذلك لا نرجو سوى يسركم يسرا